Assalamualaikum sama gars, bienvenue sur Africa Tech. Bon, j'espère que yéen ngi sam. Voilà, tay di katana ak yéen ci benn vidéo bu gatt. Donc li lay wax moy nga rester jusqu'à la fin pour découvrir ce que je viens de dire. Voilà. Donc li ma lay wax moy bu fekkente ne tu es de nouveau dans la chaîne, allez vous abonner à la chaîne YouTube Africa Tech, mais aussi ngay bës cloche bu ko défé li nga man di recevoir suñu prochaine vidéo, mais aussi ngay aimer suñu vidéo yi aussi di commentaire dinañu mëna pousser ñu yoon di def des vidéos en permanence. Voilà, tay vidéo bi ma diké gën lenn la ci muy suñu application bi ñu wax Google Photo. Voilà, yaakaar naa ni ñu bari xam nañ ko, installé nga ko sa téléphone je pense bien, wala boo ko defu tit peut-être am na yaa ngi ko bëgg à chaque fois. Voilà, léegi li ma la ci expliquer mooy da ngay ñëw si Google Photo. boo ñëwee si Google Photo ensuite nga ñëw fii nii. Voilà, léegi da ngay seetlu ne application bii nii day lim lay permettre mooy day sauvegarder say photo yoo xam ne Google def la may 15 giga yoo xam ne da nga ko mën a utiliser gratuitement, nga ci mën a sauvegarder say photo ak say vidéo. Mais dafa am benn inconvénient boo xam ne dama la ko bëgg a citer pour nga def si attention bu baax a baax. loolu mooy lan? da lay permettre loolu noonu mooy permettre à chaque fois sa connexion bi di dem, wala à chaque fois ngay constater que ni bu fekkente ne yow da ngay utiliser données mobile muy gaaw a jeex. Voilà, donc li ma lay wax mooy da ngay ñëw fii nii, boo ñëwee paramètre nga ñëw sauvegarde et synchroniser. Voilà, léegi bu fekkente ne da ngaa jënd sa pass muy gaaw a jeex, lan moo koy waral? Parce que lii nii moo activé wu. Voilà, te cette activation li muy permettre mooy à chaque fois en permanence, c'est-à-dire toujours day consommer sa donnée mobile bi, maanaam amul boo xam ne day arrêté. Même à chaque fois da ngay seen ay vidéo mu ngi sauvegarder, même yow fekkente ne yow gisoo ko sax, boo duggee sa Google Photo vidéo yi wala photo yi ña ngay sauvegarder jëm sa compte Google ba. loolu nag mooy permettre sa donnée mobile bi di gaaw a jeex. Voilà, léegi yow li ma lay conseil mooy bu fekkente ne toujours da ngay utiliser sa donnée mobile, maanaam da ngay jënd pass internet pour connecter, da ngay ñëw nga désactiver ko à chaque fois. bu fekkente ne da nga am sa benn photo boo bëgg a sauvegarder, nga dem nga sauvegarder ko. yaakaar naa ne moo lay gën a faciliter. léegi da ngay ñëw fii nii, léegi boo ñëwee fii ensuite da ngay ñëw consommation. tu vois toujours que amul benn limite. boo xoolee fii ma ngi lay wax 5 mots 10 mots ba 30 mots, pas de limite. léegi yow fekkente ne da ngay utiliser sa donnée mobile, li ma lay conseiller mooy da ngay def retour, ensuite nga désactiver sauvegarde et synchronisation. bu fekkente ne nag yow toujours wifi ngay utiliser pour connecter, amul problème, man nga ko bañ a désactiver. mais bu fekkente ne da ngay jënd pass internet pour connecter, désactiver ko la ma lay conseiller. donc yaakaar naa ne loolu laa la andi loon. yaakaar naa ne aussi intéressé na la. si oui, dites-le nous au commentaire. Merci, à la prochaine.